maaleykum Sénégal asalaamaaleykum àdduna asalaamaaleykum chers internautes de la Médina TV ñu ngi leen di nuyu mbokk yi amaat mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu koy defee saa su nekk tey ñu ngi waat ak suñu yaay comme ni ñu koy waxee saa su nekk la grande voyante la grande guérisseuse ki nga xamante ne moom mooy yaayu daara yi macha allah la femme au social dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet di nuyoo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan su ko defee ñu wéyal suñu waxtaan. salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu yéen waa Médina TV. nan leen dal leen jàmm kër gi seen kër la maa ngi nuyu waa àdduna wërngal këpp góor ak jigéen mag ak ndaw maa ngi nuyu ci biir réew meeg bitim réew maa ngi jiital ci nuyoo bi sama yaay Fall yal na yàlla guddal fanam moom ak bépp yaay di ñaanal sam papa fa mu tëdd yàlla na ko dàqal fa mu jógee di ñaanal suñu wasila Cheikh na Cheikh Iya yal na yàlla yokk leeram di ñaanal ñi ci lal hôpital yal na leen yàlla yëkkati ñi ci kaso yi yal na leen yàlla génne yal na yàlla def ci suñu poste dara te ñu muurloo ko ci barke alayhi salaatu wasalaam amin yaa rabbi yaa boy ginnaaw bi ñu la nuyoo rek dañ koy door saa su nekk rek ak fi nga xamante ne moom mooy wàllu seet ndax nee naa la seet moom mooy buntu ñaan tey lépp loo xamante ne lu ñuy door la rek ci seet la ñuy tàmbalee yaay sa mën seet ak sa macha allah gis àdduna yaakaar naa ne kenn dootu ko laam-laamee waaye comme ni ñu koy waxee waxaat du bëri wax dañ lay bàyyi nga ñëwaat ci li nga xamante ne rek moom mooy wàllu seet yaay. waaw xam nga foofu da di buntu rek waaye bu la neexoon nga tëb ko. ndax yaay moom defe naa ne képp ko gis mu toog rek di nga xam ne seetkat la. seet nag moom àdduna képp kuy sëpp sa tànk ne bisimilah rahmaani rahiim. maa ngi ñaan yàlla yendoog jàmm war nga di xool say mbir ndax foofu la réew mi toll. waaw ndax léegi moom jamono ji dafa toj. kon nag ku nekk war na mën a seet. boo xoolee kala doy. Mama Tall bi ne waxul kenn ñëwal si moom. ku mu doy ñëwal. ku mu doyul toogal. yaa ngi dégg. seet moom incha allah rabbi ku ma ci doy. ñëwal bu soobee yàlla di nga dégg loo mës a dégg. te dara du ko dindi. ayca soobee suñu borom. am na solo yaay waaye am na benn question boo xam ne dañ ma kaa yóbbante ñu bëri dañ ne ma dañuy gis Mama Tall bi Cheikh na mu teg ay bagage am ñu bëri bëgg a xam ndax da ngay seet ci pettaaw ak ci ndox comme ni ko nit ñi di defee wala ci beneen façon boo xamante ne bu wutee la ak pettaaw yi. damay seet ci pettaaw. damay seet ci ndox. damay seet ci carte. damay seet ci seetu. damay jàkkaarloo ak yow di la wax. ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. nee naa la man foo ma fekk ma seetal la. xam nga dañuy tëkkale. te nañ du bàyyi tëkkale. tëkkale baaxul xees dafa am ñuul am. bu ñuy tëkkale ñaar am na ku mën. waaw ku ne xam nga këla mën. liñ naan. wàcc naa la xam ma wàcc ma daan naa la. wóorul ku daan day féete kaw la grande te ku wéet xam sa bopp. ku wéet xam sa bopp. man jigéen laa jigéen ju xeeblu nag gën a tuuti ci borom xam-xam yi man xaw ma dara sax nag. ma jël sama lépp rek di ko wékk ci kaw suñu borom. moom mi nga xamante mooy Mawlaana tabaaraka wa taala. ni ku ma ñaan ma may la ku ma sant ma dolli la. fii kuñ fi ñaanal dafay nangu. barke Cheikh na Cheikh Sadou Abi man taalibe Cheikh na. rus naa taalibe yaakaar ma toog ci sama pegg ñetti weer. te la nga fiy wut amul. rus naa loolu sama deret a ko jomb. xam nga doomu aadama balaa baax ngay am jomb. loolu man maa ko jomb. fii kuñ fi ñaanal dafay nangu. ndax xam nga lu tax muy nangu. yàlla la ñu doyloo yàlla la ñu wóolu moom la ñu yaakaar waaye xam-xam bi dafay nekk. man ñi ma doon fekkuma leen fii. chaque jour dama naan man maay sëtu Xadijatu Mundaara ak Aysatu Mundaara Ahmad Mundaara ak Souleymane Mundaara. man maay sëtu Mbaafaan. man la sama maam daan samp xeejam. wax luy xew déwén ku ko dindi mu dagg sa bopp. man li may def dafa am fu ma ko teg. man xëyuma teg sama layu bii teg sama ndox meeg sama kàtt yi nii damay liggéey. man li may def dama koo mën pire. barke Cheikh Mohamed Vadel wulu maamin. barke Cheikh na Cheikh Saad bu li may def dama koo mën pire te ku ma ko defal nga gis résultat. bokk ma ak yéen bàmmeel. te olof Njaay dafa ni kullu nafsin sa ay xartun mawtu ba Alxuraan a ko wax. bakkan bu ñam dund dangay ñam dee boo xalaatin di nga dee booy waxal sa digganteeg yàlla. barki dee mboo Njaay laa leen jox ay preuve leer nañ. ci internet bi laa toog wax la may wax ka may waxal xam boppam damaa woo. vocal yaa ngi nii. man du ma weer doomu aadama. waaye Saliou mii dégg na ko man dégg naa ko lu waaye wax kaw suuf di nga ko wax biir suuf. ndax yaa ngi dégg. dama ni ku ko mën laa ku koy jéem. moo tax su ma toogee gis ñuy classe sëriñu internet yi damay am lu ma naqari. te xam ne yàlla moo bind juróomi baaraam te yamalewu ko. ni mu bindee juróomi baaraam yamalewu ko noonu la bindee doomu aadama te yamalu leen. taalibe Cheikh na fayeku lu dul seetam. defal la ba nga gis door koo fay. ku ñemee waaye lii ragal du ko def. risque la de Cheikh na Cheikh Sadou Abi lii ragal du ko def. risque la yaay. ci ku ko mënul. ci ku ko mënul. risque la ci moom waaye ku ko mën boo tëddee da ngay nelaw. xolal man sama ginnaaw ba nag xalaatuma dara. macha allah waaw xam nga yàlla bindul ku dul dee. waaye yàlla bind na ku dul torox. yàlla moo bind ay jaamam tànn ci ñoo xamante ne buñ ko nee kun. mu wuy si leen. macha allah. te
te man damaa bokk ci ñooñu. moo tax ma ni internet bi xam nga tax ma ciy toog. li ma yor dafa xajul ci biir néeg. il faut ñu génne ko ci internet bi. waaye bu doon pat jamonoy pat la ñu nekk kon dama naan pat te xam ne laa kulli àll dañuy takk fas fekk ciment. loolu la. dama ni mbir yi ku ko mën laa ko koy jéem séntu asamaan jàtt bu xante fu waay tool da ngay séen. ayca am na solo yaa booy comme ni nga ko waxee rek nee naa la yow toog waru la ndax ñi la yaakaar dañoo bëri te macha allah yaa ngi dimbali doomu aadama yi yaa ngi saafara jàngoro yi kon yaay yow dangaa war a génn ñëpp gis la ndax li nga yor ñëpp a ko war a jëriñoo. ayca dañuy xuus rek yaay booy ci li nga xamante ne moom mooy wàllu papier nee naa la sa diggante ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa bitim réew nekkatul lu ñuy laam-laamee macha allah gis nañ preuve gisati waaye comme niñ koy waxee saa su nekk rek yaa booy lu mënul ñàkk la ndax saa su nekk dañu ciy soññ ñun saa bu ñuy ñëw rek nit ñi dañuy toucher ay points nañu insister leen ñu fii parce que dañ ciy gis ay résultats. yaa booy ñi nga xamante ne ñoo nekk Europe bëgg a jot ci yenn position yi wala ci yenn entreprise yi bëgg fa am benn makaama bi ba fii Sénégal ñi bëgg a tukki bëgg a papier bu gaaw ñi nga xamante ne itam ñi ngi fa bëgg nationalité rek sa digganteeg ñoom. xam nga dama ko fee wax ma ni. da ngay gis ku nekk Europe am possibilité am kayit. fournir ay kayitam yëpp dugal 1 an 2 ans. kenn du ko may wala bu demee ñu rejeté ko. muy def recours ak di jël avocat. Mama Talibé Cheikh ne nee na képp ku say papier yëpp disponible mu leer la ni dara empêché wu la. ngay bañ a dugal ñu rejeté la. ndax mbirum tubaab la. ñëwal gisante ak Mama Talibé Cheikh ne bala ngaa déposé. su ma la defalee sama sarax yónnee la li ma lay yónnee. barke Cheikh na Cheikh Sadou bi booy dugal ñu lay may. ndax yaa ngi may dégg. képp koo xamante ne da nga déposé mu yàgg fa. nga bëgg am résultat mënuma la garantir ni dinañ la may parce que ba ngay déposé yëguma ko. waaye dinaa la defal loo xam dafay yëngu. ñu répondre la bu ñu lay may la bu ñu la mayul boo amee chance dugalaat nga ñëw ma defal la nga dugal man lu ma wax day leer te doo ma fay dara tant que jotoo sa papier. sama seet nga may fay. jox ku la doy mu indi la say sarax mbaa am la doy nga jox ma defaral la woon la preuve. liggéeyal li ma lay liggéeyal yónnee la ko. partout dans le monde muy ci biir réew mi muy bitim réew. fu waay nekk même région yu ndaw ndawaan yi nit ñi nekk mu sori lool. ñu yor seen téléphone di seetaan Mama Talibé Cheikh na defe ni mënuñoo jote ci Mama Talibé Cheikh nañ ko woo. fu waay nekk disponible naa pour ñaanal la. ndax li ma yàlla may yéen jaam ñi yéen a ko moom. yaa ngi dégg loolu moo tax. am na solo yaa booy mu mel ne parti boobu sax interprété nañ ñu ci mooy ñi nga xamante ne ñoo nekk si sous-région bi xam nga Mama Talibé Cheikh na dafa international yemul Sénégal am na ci région yi nga xamante ne ñoom ñooy dëkkaat lu ci mel ne Mbour Thiès yenn région yi nga xamante ne sax des fois tur yi doo ko dégg waaye sous-région bi Mali Guinée Bissau Guinée Conakry Gambie fépp dañuy yittewoo Mama Talibé Cheikh na ñu fàttali ne Mama Talibé Cheikh na am na équipe boo xamante ne ñi ngi fi pour yéen fépp la ay représentants am nekk am ay oto yoo xam ne ils sont disponibles pour vous fépp fu waay nekk ci àdduna wërngal këpp ak lu mu sori soo wootee si numéro yi nga xamante ne ñoom ñooy jàll à bas de l'écran incha allah ba nga dégganteeg moom lépp loo xamante ne yittewoo nga ko rek di nga si jot ak xol bu sedd bi ayca yaa booy ba tey rek dañuy wax ci pàcc boo xam ne itam lu am solo la muy ñi nga xamante ne yaay ñi ngi ci kaso yi mu mel ne chaque jour da ngay jëflante ak ñoom ci ñaan yu gaaw waaye dafa am lu ci gën a gaaw yaay loo xamante ne tamit lu yéeme la mooy ki nga xamante ne jàpp nañ ko te amul ñetti fan bu la seetsee macha allah du fa fanaan. waaw xam nga kaso yi tuuma moo ci ëpp. certes am nañu def lu dul yoon. te ku def lu dul yoon dañ lay yóbbu fa mbaxane doone benn. waaye tuuma yi da coo am képp koo xamante yow leer na la leeree yàlla ni leer say mbokk ni lii tax ñu dugal la kaso. dañ la koo tuumaal. soo ñëw buñ la jàppee tey. ñu seet si ma tey wala suba. bala nga am ñetti fan. sa peeru daal laa soxla. bu soobee yàlla nti buñ la jàllalee booy taxaw ñu lay bàyyi. kenn du la teg peen. bu fekkee jàllalee guñ la nag kenn du la jàllale. waaye buñ la xasee ba jàllale. am nga ñetti fan. 72 heures wala 48 heures. ci la ñuy jàllale nit suñ la jàllalee mënatuma ci dara. mais suñ la jàllaleegul soo ñëwee ma defal la loo xamante ni doo dem ci kattanu yàlla ak maa xam. waaye ci kaw it yaay nga teg ko ci yoon. ndax nga teg ko ci yoon xamante ne ay saay-saay lañ dañuy def loo xamante ne lu ne weng waa dogguma la yàlla ba li ma wax si sama fasu ndigg yi laay wax. nee naa sama fas yii may defal xale yi fasu viol yii. doo ko jël takkal ko sa mag mu am 40 ans 30 ans 20 ans mu toog di seetaan Mama Talibé Cheikh na nga takkal ko mu dem tekki ko def la muy def xëy ni pall biir nga ne ma yaa ni moon xasi bu ko sama doom takkee kenn du ko mënal dara. xale lañ koy takkal bu xamagul dara. ku xamul dara moo neex a jëflanteel. waaye ku xam-xammee neexul a jëflanteel. boo demee daj bitikub jàmbur. ba ñu jàpp la ci loxo. mbaa nga dem agressé. mbaa nga def leneen wala nga jaay li ñuy tere wala leneen bañ jàpp la. Mama Talibé Cheikh du ci def dara. xam nga dama am ndomba kaaraange yoo xamante ni soo ko takkee doo dugg kaso. mais léegi dama dootuma ko liggéey ñi ma xam dëgg laa koy liggéeyal. ndax lan yaay. waaw parce que da ngay gis benn Ablaye Fall bu jóge fee. nga xamante ni def lu ko neex a ko saf. mu ñëw
loo ko laaj mu fay la ko ngir ndombo gi. kon yow yaa favoriser mbon gi. man mii di ko defal. waaw man maa favoriser mbon gi. liggéey da nga ciy seet sa aqulaahi taala. bu wér. xam-xam da nga ciy xool sa aqulaahi taala. bul ni nit ki lu mu bëgg rek loolu nga koy defal. gis nga man lenn mi ngi ci est-ce que xam nga man du ma liggéey nit tàqalikoog nit. est-ce que xam nga man du ma dëddale. est-ce que xam nga man du ma naawtal. barke Cheikh Mouhamed Vada wula Maamin Taal bu xeer barke ak sama géejog baay. musuma leen ko giñalee ni ma mënee def lu baax noonu laa mënee def lu bon. waaye du ma ko def ndax yaay laa. yaay laa. ndax yaa ngi dégg. li ma toogee woon fi barki dem ni ku lekk sama dërëm fay ma. noonu laa mën a def lu bon. mais du ma ko def ndax yaay laa. yaa ngi dégg dafa am lu may sant jigéen moomul yenn yi. du ma dëddale sëy du ma tas sëy du ma tas ngoro. du ma naawtal. du ma tas kër. moo ne yaay nag sa nawle yi rek a ko fiy def de. du ma ko def man dama am jomb. dama am jomb. sama xam-xam bi sama baay laa ko doon ne te ba ma koy mujjee gis. daf ma am lu ma dénk. yaay booy ba muy ñetti yoon. mu ni ma ku la bis dina ñëw ku la yaakaar bu ko tas. ku la wóolu bu ko wor. koo tane na nga ko dimbali. ndeysaan looloo waral sama social bi. bëgg naa pepp ceeb sax su ma koy lokk di ko bokk ak nit ñi. man damaa waat gis nga ni avocat yi di prêter serment. man noonu laa waatee ci sama liggéey bi ni du ma def lu bon. ndeysaan ndax yaa ngi may dégg. ñàkk a def lu bon moo indi yombal gi. nit koo xam ne day am soxlaam ñëw doo ko fayeeku dërëm. te pourtant am na ñoo xam boo demee si na naan la lii mooy say sarax lii nga may fay. nga jox leen ko ñoo xam ñoog yàlla la. nga topp cay daw duma ko def. yow mii matoo ma seede. waaye léegi-léegi bi ngay ñëw Saliou mi fekkee ko boobu ñëwagul gis nga ma colis yi ma doon defar. Amérique Espagne. France fu nekk colis yi di fa dem. livreur baa ngi noonu di dem ñëwagul. man sama liggéey bi foowu ma ci. ndax dërëm bi mu ciy am dama koy lekk man ak sama njaboot gi damaa bëgg mu lew ma. liggéey bi mooy sama teraanga. foowu ma ci te liggéey sëriñ ku ko xamul moo koy fawee mais ku ko xam doo ko fawee parce que dafa sensible. dafa fiir. bokkut ak dara moo tax man aw ma bindkat. aw ma maaskat. aw ma ku may xoojal. maak samay doom. boo ñëwee fi ñu fekk. su ma sonnee ba sonn woo samay rakk. wala sama doom yi di ma fréquenté. ma woo leen ni leen ñëw leen. kaay leen dafa am lu may liggéey lu rëy. bañ naa ko ba sarax bu ma koy def damaa am sama doom bu nekk seeraas moom laay woo. bu dee nag laay rey wala gëléem wala dañu ko ñëwal mu ñëw rey ma def li ma war a def dem sama yoon bu dee dëkk ba su ma demee samay frère ak fa ma def li may def dem sama yoon. liggéey bi ku ko xamul moo tax bu ma gisee ku toog naan sëriñ laa baatin ak bëti neen bokkul. ku am baatin ni dëgg bu la ne jàkk war na koo xam man nag xam naa bokk ma ci ñi am baatin man waaye maa ngi sant yàlla. ayca macha allah yaa booy leeral yi am na solo lool waaye yaay dañuy waxaat tuuti rek ci fas yi nga xam ne yaa ngi koy joxe macha allah mi ngi def effet bu baax a baax jamono toll na foo xam ne xale yi kenn mënatu leen a tëj comme ni nga ko waxee mais bu fekkente ne tey jii am nga ko ci sa doom bu jigéen mu mun koo protéger nga ñëwaatal ñu ci pour yaay yi nga xamante ne ñi ngi seetaan bëgg tam protéger seen njaboot. surtout damay solliciter ñi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi xëy di daal di seen doole di ba seeni doom. ak ñi nekk bitim réew wàcc seen njaboot ginnaaw. nañ wut ci fasu viol yi. takkal ko xale yi cherul. xale yi mën a mucc ku xam dara. koo xamante ni xale boo xamante ni xale bu ndaw à partir de mën nga ko takk sa doom bu amee 2 ans am na ñoom seen doom yaru nañ ba 15 ans sax dugguñ ci yenn yi. nga takk sa doom yàlla musal la fas yaa ngi Mama Tall bi Cheikh na saltige moo ko lu ma génn nag ñu falsifié ko. man dama waaru. fas yi nag dinañ ko bàyyeeg yow yaay boroom. may premier sëriñ bu jigéen bu fi liggéey jaaro. macha allah. ba ma ko génnee la ñëpp commencé génne jaaro waaye jaaro bari te bokkut. ma génne samay diw ku ne génne diw. gis naa sëriñ bu toog ni moom ba mu commencé liggéey diw ak léegi sa fi xaw ma ñaata at. génne naa samay fas. fas yi nag ca temps viol ya ba tey. viol yi ba mu taqarnaasee. laa toog defar samay fas te maa ngi ci am résultat. fas yaa ngi ni jigéen ñi nan wattu seen njaboot. wattu sa njaboot du demal nga ni ko demal jàngi heure wàccal heure muy jàngi heure di wàcc heure rek. di nga nekk sax ak góor ci sa biir kër. nga héberger ko mbaa mu doon sa membre de famille sax. yaay fii gis nañ fekk ma ngay ronqi sa doom. mel ni xalu ndéef. gis nañ fi da ngay jékki-jékki gis ko mu ni wóolu mel ni xaal bu ñu xoos. fas yi moo ci baax. ayca yaakaar naa ne lii moom bépp yaay boo xamante ne dangaa yor njaboot sa kër rek war nga koo mën a am ndax jamono toll foofu waaye yaay ba tey rek dinañ wax itam ci li nga xamante ne moom mooy kaaraange yaa ngi koy wax léegi nomba bi nga xam ne yaa ngi koy joxe waaye
ki nga xamante ne rek sangat bi nga xamante ne macha allah moom itam mi ngi def effet bu baax a baax pour protéger ki nga xamante ne bëgg naa mucc ci liggéey bu bon jëf ju bon ndax jamono moo toll foo xamante ne kenn yéeneetul kenn jàmm. dama am sangat ñaari sangat la am benn bi balu tengs la boo ko sangoo ku la liggéey barke Cheikh Mohamed Vade xolal bis ba nga ko sang waxtu ba nga ko sangoo bala moo dellu si ci ëllëg sa ku la liggéey mu dellu ci kawam. am na boo xam boo ko sangoo ku la liggéey dee ñu suuli la rayuloo ko de moo ray boppam. da ngaa fayu yaay. non fay woo sax da ngaa aar sa bopp kese. ndax tey ji ma toogee ci sëriñ ni ko liggéeyal ma diw mu dee man ma dee man defum kooku rayu ma maa rey sama bopp. yaa liggéeyaate. loolu moo waral nit bala nga koo faj mbaa nga liggéeyal ko da nga koy xool est-ce que xam nga nit bu ñëwee ci yow bala nga koo faj wala nga liggéeyal da nga war a xool kii lan mooy raw xaanam kii lan la def ci boppam moo tax gisoo léegi dof gi bëri ak deegu gaaw gi parce que dañuy tëb di liggéey nit ñi te nit ñi léegi nag kaay ma wax la dofuñu de ñëpp a protéger seen bopp. ñëpp a protéger seen bopp. waaw moo bul gis nit buy dem rek nga ni kii de war naa mën a jug xeex ko xaaral ma dem liggéey ko wala kii war naa mën a dem xeex ko xaaral ma yàq ko moytu leen bu baax a baax àdduna bi dafa jaram moytu nañ leen yéenante jàmm Mama Talibé Cheikh na sangat yooyu yëpp am na fi ba dolli la bonis am naa sangatu bayre bi waaw bayre bi de yaay lu boobu da nga ciy ñëw parce que commerçant yaa ngi fi am na ñoo xamante ne ñi ngi ci lenn yaay di ci yëngu kenn du leen bayre bi nga xam ne dafa ànd ak fas bi benn yoon nga koy sangoo takk sa fas coow li mel ni joolooli waaw li ngay liggéey dana la ci bàyyi xel lool te dinga ci am yokkute. ak ci wàll bu mu mën a doon. waxew ma sama nafsu bakkan xam-xam laa la wax. est-ce que xam nga sama sangat bi nga xam ne ku ko sangoo dee. ku ko sangoo ku la liggéey dee. luñ ciy boole. baaka bés tàq. ca bitig ba nga koy jëndee indil ma. utal ma juróom-ñaari kaani bopp golo. ma jàmb sangat bi defal la ko ci butéel nga yóbbu boo demee sangool delloo si ma paaka ba kaani nga loo ca for baax na wala ko paaka bi delloo si ko bu ma ko defee fi ma koy def boroom xam-xam yi xam nañ li may wax su ma ko defee fi ma koy def ku la liggéey ti fekk ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ayca gis nga xam-xam jaruta taal di waat xam-xam jatta takk béjjën xam-xam jatta takk puso xam-xam jarul dara xam-xam xam nga lan la fii la ne affaire bi fii la dangay toog ñu ni la rekk day ñu la soxna may mii de nangam dina ko dal defal ko nangam ak nangam wala wax ko mu dem uti nangam ma jàkkaarloog yow nag te duma ci feneen soxna may boo deful nangam ak nangam di nga gis nangam wala nangam dina la dal ñu ni wax ko àpp man la àpp yàlla rekk ko sañ xam naa ni nag dëgg yàlla bëgg ngeen sama ndam lool waaye àpp yàlla rekk ko sañ jullit laa wax naa soxna may la ma koy wax soxna may bu defee baax na am na ñoo xam ne nag taalibe Cheikh naag ñuulaayam ak ñaawaayam bu leen waxee da nan moo kii dafa bëgg bës bu àpp ba jotee nga ñoo raam taalibe Cheikh na waxoon nga ma ko di wut si ndimbal waaw dimbali ma su boobaa nag ñu delloo boom ci mbooy mbooy rek daal di sol njooru maye koor gi rek taxaw nga defati sa waaw ndax yaa ngi may dégg nit dangay wattu sa bopp nit dangay wattu sa bopp fa la réew mi toll ayca ñépp a bëgg fukk te juróom te leen kon bu la gisee nga yor ñaar fukk maamu leen yaa ngi yaakaar ñaar fukk te danga ciy jot dañu lay jéem a gàllankoor pour këf ko ci say loxo acca bismillah nit ñi soxor nañ iñaan nañ bon nañ iñaan iñetati ànd ak takk kayitu iñet yi wéy looloo leen dal mu mel ne yaay loolu moo law ba si milieu yëpp milieu showbiz milieu boo dem yaay dafa dem ba ay noonoo da ciy am ay yàqante ay jëflante lu ñaaw waxalante kàddu yoo xamante ne yaay non seulement jëf ji sax mais wax boo xamante ne tey mën nga topp góor wax ko wax boo xamante ne bu amee cardiaque sax mën na fa yam est-ce que xam nga man nee naa bëgguma ku ma yàq ci jaayir man yàq ma ci baatin moo ma gën a yàq ma ci jaayir soo ma yàqee ci baatin da mën na amaana mën naa dem defaru waaye bu ma yàqee ci jaayir day des ci bëti nit ñi ndax yaa ngi dégg wax bal la bu xasee ba génn mën a too koo téye te jamono léegi ji loolu lañ xewal yàqante bu ñu seetee ba xam ne yaa ngi ci saw yoon ñu yàq te xam nga li ma gën a naqari ci jamono léegi ji mooy dañuy noonale ay nit ñoo xam ne duñu noon waaw dañuy noonale ay doomi aadama jamono léegi ci
tey dañ lay gis tey ak Saliou am ngeen relation bu neex am ngeen relation bu baax yéen a ngi nekk ay frères ak sœurs yore seen entreprise bi di liggéey ñu ñëw ni Saliou soxna May de ma nga lay liggéey ngir bëgg a jël sa entreprise bi mbaa ñu ni soxna May Saliou mii da laa liggéey ba noot la fu mu la diri nga dem bëggoo dara ci sa bopp nga def Saliou noonu fekk da leen noonale saytaane nit la bu dee góor day sol jiinam bu baax mbaa abasan soom dee góor ma de xeeñ parfum de classe uddu high classe xëy ngàbb classeur dugg ci bureau yi di jaxase mbaa muy dem ci kër yi di jaxase mbaa muy force relation pour jaxase bu dee jigéen ma nga këpp sa baam dee góor ma de takk palaake oram yi ba ni juggu soldaalam lamb taxi mbaa mu woo yangoo publicité ma nag daal di ko cay teg dégg nga ma teg ko ci rek yaa ngi dégg bu ko defee nag di wër di ruunale nit ñi di jaxase nit ñi waaye est-ce que gis man maa mat gis nga man boo ñàkkee fayda ba nga doon sama nit wax la ci man dara nga gëm ko téye sa bopp barke Cheikh Mouhamed Vadal da nga fa maxe doo dégg ku la ne allo man defuma la man waxuma la man ba ñàkk ba dama naan képp ku may àndal lii tax ma bàyyi la ci yow lay jóge waaye man du jóge ci man loo ma def nag dinaa ko muñ waaye jékki-jékki rek di natt sa tolluwaay ci man daal di mer sax mer dem toog defe ni dama lay woo duma la woo duma la faale dama lay def comme si que ba ma la xamagul woon di dund sama dund yaa ngi dégg parce que nit àdduna léegi moo toll foofu nit ñi dañuy ñëw approché la dugg ci sa biir ak sa njaboot xamal la biir xamal la biti xoolal bëgg a toog fële nag pour nga defe ñu defee dañ la xamal loo xamante ne bu ñu ko génnee rek yow nga torox maanaam nit fekk yow nit ku leer nga nit dañuy may seen bopp importance waaw dañuy may seen bopp importance sa fekk yow yaa leen di xaw a may sax importance amuñu importance comprendre nga man tey ku ma àndal tey jii bàkkuma damuma nag tiitaruma mais ku ma àndal tey ban importance nga ma may fekk nga ma am importance ba wax de bu dee profil am naa ko de góoma de bu dee tur am naa ko bu dee siiw naa car macha allah j'ai touché du bois man mi siiw ba ñemew maa génn bëccëg man dematuma marché ba ma taxawee buntu marché caare benn meer sama moroomu maam daw wuy taalibe Cheikh naa ngi nii rek sama kaw kott ma ba ma daanu ci puus-puus bi amee ndigg luy metti si laa gëj a dem marché ci laa ne man nii kat nag nit ñaa ngi may bàyyi xel ma yëg ci sama oto di dawal circulation embouteillage am ki ci car bi di ma xool di génne boppam ba beneen car bi bëgg a yóbbu bopp bi ci laa ni sama doom yi kaay leen ma defaraat sama toogaay man ndekete nit ñi ngi may bàyyi xel loolu sant yàlla la ak tamit sa liggéeyu ndey affaire bi yaay ci la jërëjëf sama yaay ayca yaa booy waxtaan bi am na solo neex na loolu waaye yaay chaque jour damay dégg ci say biir wax nga ne ma nit bu ñëwee ci yow dama lay seetal ba pare seet bi rek laa lay fayee ku wax la say sarax yaay mu mel ne sarax dafa am solo ci ki nga xamante ne moom moo ñëw di wut si wala di seetlu ci ay mbiram am solo gu sarax am solo laa lay wax tey ñu ngi ci le 5 décembre 2023 tey dinaa la wax lu dara dul dindi ñëwal tegaleel juróom-ñaari fan juróom-ñaari alxamis suba soo xëyee nga wut juróom-ñaari mbuusu soow juróom-ñaari guré xonq juróom-ñaari guré yu weex nga sarax ko géej gi demal ba sa ndox laal sa tànk nga sotti fa soow mi sànni guro gi dem ba génn mbeex mi bul gestu bala ñoo taxaw ci le 5 décembre déwén barke Seydina Mohamed boo may seet sa oto ngay dawal juróom-ñaari guro yu weex juróom-ñaari guro yu xonq juróom-ñaari mbus soow nga tegle ko juróom-ñaari alxamis di ko def barke Seydina Mohamed laa la giñal bala ñoo taxaw ci mois de décembre déwén soo may seet sa oto ngay dawal yaay tey loolu yaa ko may internet yi mayu ma ko internet yi yow laa ko may man nga ko may ayca waaye ñoom dinañ ci bànneexu yaay déedéet bokkal leen raw xan loolu samay sarax la man jeex na maa koy def yow laa ko may ayca mi ngi noonu kon yéen du seen sarax bu leen ko jël man lañ ko may sama sarax la man néew ma saraxu ñëpp sa sarax la yow ndax yaa ngi may dégg ayca gis nga nit boo ko mënta jàpp raw xaanam génneel ko sarax mënoo koo liggéeyal nit bu ñëwee ci yow sant la dara seetaluloo ko mënoo koo liggéeyal booy dugg ci kër da ngay jaar ca buntu ba seet mooy buntu kër nit day ñëw man boog ni may seetee sa tur yaay nga fay ma li may seetee ma seetal la wax la say sarax ñu génnee sarax yi teg ko fi ñu ko war a teg def ko ni ñu ko war a defee la ma lay ñaanal door caa topp yàlla may ñu ndam mais ñoo rek yaay noo def yaa ngi ci jàmm yéen damaa bëggoon ne ma waaw nangam
non man joobeewu ma noonu li xale di wax. man nii laay joobee. ndeysaan damay seet. xam sa nga fay ma nag ma wax la say sarax. defaral la sa liggéey jox la ba nga gis li gars yi di bañ a dégg. door maa fay. ba nga gis door a fay. waaw ayca te door a fay bi nag xam nga nu muy demee. man du ma nekk di waxaale ak yow naan la boo gisee nangam nga may jox de. loolu damay côté foofu rek. parce que dama gis sëriñ si di sàcc sama code. naan dama lay defal ba nga gis door maa fay dañuy wax li may fay ba nga tënk. barke Cheikh Sadbou. maa ko seetaan. boo ñëwee ci man fay ma sama seet ma defal la say sarax nga wax ma li ñu war a fay ba mu bañ tënk. ma defaral la boo gisee fay ma lañ waxantewu ma ak yow tus. soo gisee jox ma dërëm. xanaa loolu leer na. leer na nañ yaay boo gisee jox ma lu la saf. ayca mi ngi noonu kooku mooy capot des capots nee naa leen la grande voyante et guérisseuse sama yaay daal macha allah laf ci de waaye yaay duñ yem foofu nee naa la ni nga ko defee ci seet bi ak di jàppale doomu aadama yi noonu nga ubbee cabinet bu mag macha allah muy cabinet tradipraticien boo xamante ne yaa ngi ciy dimbali itam doomu aadama bi ci beneen fànn parce que li ma la wax rek nee naa la yow teen nga tànk ci du la tax a jeex te foo làmb itam da ngay daj. macha allah xam nga cabinet médical bi lu ko waral. da ngay gis ku jabet ku jabet 10 ans. dem ci tubaab bi chaque semaine mu jënd 75000 garab te du ko tax a wér. cabinet bi da ngay ñëw ñu faj la ci durant 3 mois sa jabet jeex ci sa yaram. nga am sa taux de sucre normal damay wax lu leer. ñetti weer ñu faj la sa suukar jeex. nga am taux de sucre bu normal. yaay est-ce que xam nga ne diabète bokk na ci feebar yi gën a sonal population. moo gën a sonal jaam ñi dafa sonal nit ñi. waaw cabinet médical bi. da ngay ñëw amee AVC. waaw waaye maa ko defar ba mu baax noonu laa koy waxee nag dégg ñu faj la. jox la ay plante. yooyu naan yooyu diwoo. looy suuroo. nga dem faju ba wér ba sa cër yi nangu. ñetti weer du ko mat. macha allah. cabinet médical bi. da ngay amee sa prostate. nga ñëw ñu faj la ba nga wér. ballonnement de ventre. impuissance sexuelle. di lekk mu bañ a rees. hémorroïde interne externe. ñàkk am doom. loolu lépp ci kattanu yàlla nga jigéen bu taxaw. ku mu suta am doom wala nga am benn taxaw wala ñaar taxaw ba gàtt doom. fii ak yaa ngi gis sa règle dana la te am na at yoo xam ne boo ko amee. ni gisatuma samay règle dama lay débloqué. am na ñoo xam ne dañuy yéex a am borom kër comme nga am benn âge ñu ne la da ngaa ménopause. tubaab mi ngi ménopause loo ñu bëri te ménopause jaaru fa. barke Cheikh Mohamed. lan mooy def loolu yaay xam nga feebar da koy def. jigéen dafa bëri pax. am na loo xam ne bu meññee ci sa kanam rek day fatt sa njurukaal ba fatt say reegal. feebar da koy def loolu dinañ ñëwaat beneen jour. ma décortiquer la ko wax la ko benn ba wax la plante yi nekk ci biiru jigéen tàggu nenam yéeg yépp dinaa la ko wax. incha allahu rabbi. incha allah yaa ngi dégg. tool jànguma ko kër docteur jànguma xam-xam yàlla moo ma ko may ma koy def maa ngi ci ñaar fukki turandoo. ndeysaan ndax yaa ngi may dégg. loolu lépp dinañ ci waxtaan. jigéen dafa doy waar. ngelaw rabit dina ko def. di nga sëy ci kër ñu takk sa biir. wala sa jëkkër ci boppam doon góor dëgg. te mënta am doom ndax mënu yoom baaxut. loolu lépp dañ koy faj ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. boo jokkoo ak mama Talibé Cheikh na numéro yi di daw ci banderole bi. soo ma jotul di nga jot sama ay assistante dinañ la wax lépp ni muy demee te ma di leen ñaan képp ku ma ci jotul képp koo jot rek xamal ne man lay liggéeyal ne ko sa yaay laa soxla. damaa bëgg mu seetal ma. mun la seet gi nangam la sa yaay laa soxla. nangam laa bëgg mun la nii lay demee dafay am ñoo xam dañ may soxla. saa yu ñu wootee jotuñu ma rek ñu ni maire bi buñ ne déedéet du maire bi ñu ni kon waxal maire bi kon su paree mu woo ñu wala ñu ngi rappelé waat ci kanam man du ma woo kenn. man bu ma lay liggéeyee sax barke Seydina Muhammad du ma la woo. xanaa ma lay defal say sarax ñuy jokkoo ma lay wax ni muy déroulé di la wax ñu ñuy déroulé bis ma ca pare naa ca. ndax yaa ngi may dégg. soo ma soxlaa yaa may woo ndax yaa ma gis woo ma. sa soxla na la jaral man bokkuma ci sëriñ yooyu di woo nit naan kaan yónneel naa nga mag defal ni non man ma la xasee ba wax jeex na. yaa ngi dégg. kon nag yàlla nañu yàlla jàppale. jeex na wala des na. non des na yaay duñ yem foofu li nga yor nee naa duñ ko yor ba pare di toog te duñ ko wax ak fi réew mi toll ak seddaay bi produit bi nga xamante ne mooy génnee âge ak jigéen ñi nga xamante ne dañoo. dematul bala ñoo ñëw ci chirurgie ñëw ci góor ñi. waaw nañ ñëw ci góor ñi ba pare yaay seddaay bi ñu 5 heures du matin. seddaay bi fi mu ne sa cër yëpp lay bank yaay day bank say cër fi mu ne lii mënuñu cee bañ a wax. boo ko naanee da ngay yàkkamte waaj. aja mi ngi nii. sirop bi laa doon wax léegi ay xeetu baaxam mooy faj hémorroïde interne externe. sirop bi mooy faj début prostate. sirop bi mooy faj ballonnement de ventre. sirop bi mooy faj
impuissance sexuelle mi sonal góor ñi nag. yaa ngi dégg. sirop bi mënuyu gi ma dugg sànq. sirop bi day defar mënuyu. macha allah yaa ngi dégg. sirop bi day circuler sa sang day tax nga am appétit di lekk di dem toilette normal. kuy constipé di toog ay jours doo dem toilette. sirop bi boo jëlee casse matin. kaas le soir balaa fajar mu yabal la ci kattanu yàlla mbaa xam nga dem douche ba féex ci katt parce que constipation dafa bari ñu bëri dañ koy jàmbat waaw sirop bii la est-ce que xam nga ne yaay sirop bi même booy doxle sax donc bii donc ku nekk danga ko war a am sa kër sirop bii nag ñëpp a ko war a am Sénégal laa dëkk fi laa yeewoo waaye dafa mel ni nag waa Europe yi ñoo ko gën a bëgg ñoo ko gën a xam moo tax sirop bii barke Cheikh Saad bu ay juróomi nit da ngay gis ko ci wecceeku juróomi butéel ñii fukki butéel bu demee du yàqu lii conservation mën na def 1 an parce que à base de miel ak ay plante ak herbe lépp naturel lañ ko defaree amul benn effet secondaire yaa ngi sirop baa ngi nii képp ko bëgg nga ñëw ci ma ñu ñëw ci miracle diabète bi macha allah diabète sonal na ñëpp léegi sama garab bi laa leen ni ku diabète ba nekk phase terminale sax boo ko jëlee da ngay wér billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa du ma ko giñee caaxaan li ma koy jaayee daf maa bëgg mu lew ma bii mooy miracle rapido laa ko tuddee da nga koy jël ma wax la ni nga koy jëlee day dem ba day bokk ci sa dund nga koy jël benn yoon par semaine wala 2 fois par semaine suukar bu mu fekk sa yaram da koy raxas ba nga am produit sucre macha allah nga continuer dem ayca am na solo waaw ñu ñëw nag ci produit yu jigéen ñi hanche fesse chirurgie chirurgie comme ni nga ko tuddee waaw chirurgie même bu fekkee da nga jeex ak seddaay bi nii mën nga ko diwoo boo solee sa chemise de nuit boo xëyee suba teel nga tàngal sa ndox sangu lépp la lay may te fépp foo bëgg mu nooy duuf daal boo ko faraay waaw lu mu la xas ba may du ko jëlaat produit bi naturel waaw bu góor bi nag yow indi loo ma tey bu góor bi ci magasin bi te produit yëpp a naturel waaye yaa booy dañ ciy dem rek ni mu amee bu jigéen comme commande bi noonu la amee bu góor boo xam te ne bu góor bi moom mooy génne sa aw ñu naan sama awra dafa gàtt ak bu may dem sama soxna damay gaaw a pare wala seddaay bi awra yi ni delloo di rasu ba nga ne jug nga mu wàcc waaye soxna may ba seen nga wax loo ma yaa ngi dégg moom ngay jël frotté ko si boo ko si frotté même bu fekkee da ngay ànd ak sa soxna sax mën nga ko utiliser comme huile parce que lépp naturel la naturel dañ ciy insister saa su nekk parce que chaque jour ngeen gis ñu tegal leen ay produits yoo xamante ne xamoo leen nañ bàyyi produit lu mu produit produit woo cancer rek la indi fi mu ne yaay koo gis rek ut na ab potam daal di taf ak ab étiquette am waaye nee naa leen produit boo xamante ne du def benn effet amul benn effet secondaire fii rek laa may chez Mama Talibé Cheikh na noonu ay ca yaa booy bii nag waaw bii bayre la sangatu bayre bi moo ànd ak fas bi waaw wan leen ko bayre benn yoon nga koy sangoo takk sa fas keleng leng ja bari lépp loo xamante maanaam daal yow yaay du raw bili bili dawul coow waaw bili bili dawul coow ay ca mi ngi noonu yaay balaa ñuy jeexal kon du ñàkk tamit ñu wax ci li nga xamante ne moom mooy actualité réew mi ñëpp xam nañ ne fii réew mi toll dañuy ñëwaat yaay lépp rek ci nga xamante ne moom mooy yàqante bi nga xamante ne yaakaar naa ne fi mu nekk nii yaay kenn mënu cee mucc gis nga audio yi nga xamante ne génnoon na fi ci diggante Mandiaye Seck ak yaayam révélation yi nga xam ne Adamo def na ko daal ne kenn koo xam ne jege ñaale la si Wally Seck moom moo ko yónni woon audio yooyu loolu def coow ak polémique mu mel ne yaay nit ñi fi jamono toll yàqante bi daal yaay bëri na waxalante lu ñaaw bi waxal gor lu ñaaw tuumaal gor genre wax naa ko sama biir wax sànq nee naa la yàqante bi dafa bari dañuy noonale ay nit waaye gis nga Mandiaye Seck man awma lu ma ko wax man yaayam laay reproché en tant que jigéen ak jigéen gis nga sa doom bu defee lu dul yoon bu ko yóbbante kenn ci ay audio woo sa doom ba mu ñëw nga tëj sa bunt lijjanti la ngay lijjanti kenn bañ a xam ndeysaan te gis nga yaay dafa foor ci doom sa maam ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm te yéex ñu moo doon ma wax naan ma sa doom kenn du ko wax li ma jigu la ndeysaan danga ko naan lii ngay def gisoo man mi sa ndey ma koy def wala lii ngay def gisoo man mi sa baay daf ma koy def toogi ñu jigéen dafa foor ci biir këram yaay yëpp laay lancé message ku ci am sa doom na nga rayante nga toog nga uuf sa doom nga nàmpatal ko ci sa bopp soo amee lu la naqari nga wax ak sa doom gis nga léegi sa yaay ji la ju sax jaru nga koy kalaame sa doom ndax dangay am sa njaboot ñii neex ko ci ñii duñ ko ci neex boo ko kalaamee ka nga xam ne neexu ko amaana mën na ci wax loo xam ne di nga gis sa bopp jàppanteeg sa doom te fekk boobu yaa tooñ sa bopp ndax yaa génne sa secret ku ci am sa doom na nga ko jéem a uuf nga jéem a xool nooy téye sa doom nga yar ko yàqante gi nag dafa bari ndax gis nga moo tax ma ni man dinaa am àndandoo waaye du ma am xarit ndax xarit boo am na xarit xarit boo am na xarit da ngay jël tey la ngay wax nga wax ko ki nga wóolu sa am de confiance wala sa dame de confiance nga wax ko tey li nga wóolu lii sa biir ak sa biti mu dem ci beneen xaritam wax ko su ko defee coow la day daal di jolli te fekk booba yow te kilifa warut a ànd ak n'importe quelle personne warul ku jóg
mu wax ko boppam ak biiram. dafa am loo xamante ni dafa rafetul. ci àdduna bi nañu bàyyi yàqante bi. yaay ma Njaay Sekk na jéem a jëlaat doomam. sang doomam ba mu set teg ko ci wetam. te di ko conseiller. sinon dina ñàkk doomam ci loo xamante ni dara jaru ko. te doom mooy trésor. man bugguma compte banque bugguma or bugguma jamaa. man lu ma am ci sama doom yi laa koy def. ndeysaan ndax yaa ngi may dégg. ba loolu paasee nag maa ngi baalu ñëpp àq. di baal ñëpp àq wax ji bu amee lu ci dëng. nañ ma jéggal xam ne nit a matul. bu lépp jaaree yoon. ma gën a góorgóorlu rek. ba beneen yoon. incha allah ci beneen numéro ak Medina TV. ayca mbokk yi mi ngi noonu kooku mooy suñu maman comme niñ koy waxee saa su nekk rek maman Talibé Cheikh na macha allah moom saa bu waxee rek lépp loo xamante ni da koy yëkkati njëriñu kese lay doon ñu leen di jaajëfal bu baax a baax mbokk internet yu Medina TV di wax ne képp koo xamante ne yittewoo nga ay service am numéro bi day jàll à bas de l'écran fépp fu waay nekk dañ koy répété waat aduna wërngal këpp région yi sous région yi diaspora biir Sénégal fépp foo xamante ne rek ci àdduna la ak lu mu sori n'hésite pas nga woote ci numéro yi nga xamante ne moom mooy jaar ci bande écran bi incha allah lépp loo xamante ne jafe-jafe la rek wala bëgg-bëgg si yow suñu borom dina ko saafara d'ici là wéy leen di topp Medina TV ci li nga xamante ne moom mooy ay programme am su ko defee dara du leen ci ñu ay information d'ici et d'ailleurs jaa ngeen jëf